mineur ndax Adama mu ngi l'âge de 17 ans l'âge de 16 ans l'âge de 16 ans la am xale bu ndaw la gàmm mosul liggéey Dakar c'est la première fois muy doog a liggéey Dakar ñetti fan ñu def la lu metti def la viol boo xam ne adduna bi yëpp mën naa ne adduna bi yëpp xam na ne viol bi du lu ñuy laam-laamee lu am la parce que man mi yaayam dama koy gën di dëggal rek ndax li tax ma koy gën di dëggal sama doom bi ñu ko violé ba mu ñëw ci kër gi ni ma ko fekkee ak ni ma ko gisee xam naa ne dund na souffrance bu metti dund lu metti dund na viol dund lépp ndax état bi ma ko fekkee ci kër gi doy na waar daal état bi ma ko fekkee ci kër gi daal bi ma ñibbisi ci jour bi ñu ko violé doy na waar trop mënumaa wax exactement ban état bu ma ko fekkee daal mënumaa wax exactement mais ni ma ko fekkee metti na ma ba ci kanamu yàlla mais mënuma ci dara parce que bu ñu la defee lu la metti nga dem fi nga war a dem fi nga dem ñu wax la exact li xale bi wax am na nga jaar yoon yi nga war a jaar yépp ba affaire bi nekk ci yoon ba teeree ji tribunal teeree ba chambre criminelle ñu dem ba toog amul lenn lu ñuy àtte bu dul dañ ciy am dut mooy ban façon ko kii dut mooy ban nan laa ko mën a waxee daal maanaam dañ ci am daal sikki saka boo xam ne affaire bi leerul ci seen bopp waaw loolu la ñu teg ci sama loxo neen dañ ciy am sikki saka boo xam ne leerul ci seen bopp xëy na nag ñoom ñooy ay juge ñoom ñoo xam lu ñu atte man xaw ma parce que man jànguma xaw ma ci droit dara xaw ma ci yoon dara ñoom ñi atte xam na ñoom ñoo xam li tax ñu attee noonu mais yàlla baax na xëy na lii dafa nekkoon rek destin boo xam ne dafa naroon a jaar ci sama vie wu doom jaar ci sama vie tànk yaay mi ko jur mais xam ne yàlla baax na incha allah mais maa ngi leen rafetlu seen teewaay bu baax a baax yéen ñi nga xam ne di ngeen jóg pour jàppale ma ci vraiment merci beaucoup Nguira li ñu jotu gisagum ni jaaxal nañu parce que ñun depuis départ ba mu affaire di xewe ca ngoon gi lañ ko yëg topp affaire bi ba ni mu yeggee ci yoon donc xam nañu li ci nekk yëpp ak ni mu xewee ak fi mu xewee yëpp avocat ba koy topp suñu avocat la donc bu ñu ñëwee tey ñu ne ñu dafa am doute ci effectivité fait yi ñu def ñu jaaxal nag ba te mënuñu ko expliquer moo tax ñu alerté moo tax ñu yuuxu bi ñu yuuxu pour que ñu xam ndaxte affaire bi moom ñun mënuñu juger mënuñu apprécier décision de justice dañ koy constater waaye mun nañ tamit wax suñu jàqare ci li ñu wax am nañ ci njàqare bu baax parce que li ñu yaakaaroon mooy loi 20/05 bu 10 janvier 2020 bi ñu appliqué ko ak bu ñu ko voté ñu xam ne ñu ngi koy appliqué effectivement dina tax ba ñi nga xam ne dañ doon def ñaawteef yooyu ñu découragé mais nii ñu koy doxalee nii def naan du tax ñooñu ragal wala ñu dellu ginnaaw parce que dañ naan am nañu ba tey ay porox ndoll yu ñu mën a jaar pour rëcc donc loolu lañ si doon suñu sago porox ndoll yooyu ñu tëj. ngeen yëgal ne AGS dugal na appel aussi. waaw ñu yëgal ne du AGS moo dugal parce que AGS amul droit rester en justice. mais victime bi nga xam ne avocat bi mu ngi koy défendre avocat am interjeté na appel voilà. mais sama question mooy ci xale yi nga xam ne dañu am problème tey ji pour ñu reconnaître légalement. waaw loolu li ma wax rek sànq ci français loolu laa ciy waxaat mooy disposition légale moo ko tere léegi nag ñun suñu mébét mooy ñaan autorités yi kilifa yi nga xam ne ñoo yore loolu ñu seetaat disposition boobu pour permettre xale yooyu am baay parce que am nañu baay. voilà trop loolu moom maa ngi leen di invité journaliste ngeen def un tour dem xool Guédiawaye voilà ngeen xam merci.